salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokk yi cekkeen yi nañ ma baalati ak cekkeen yeeg jaween yi dafa am lu ñuy wane waat tey ci kéemtaani yàlla yi allahu akbar mbokk yi yàlla bis buy jël sunuy ruu yàlla na fekk ñu xam ne nag dëgg nag yàlla rek mooy yàlla mbokk yi mango gii ngeen di seen ci sama ginnaaw mango sewe la xool leen doom yi couleur bi mu yore may leen ma tuuti ma dagg ci benn doom ñu am luñ ci jànge ci kéemtaani yàlla allahu akbar xool leen doom bii xool leen doom ab mango bii yéen a ngi gis doom bii gis ngeen couleur bi nii mu mel de leen xool doom bi bismillah allahu akbar mbokk yi xool leen couleur bi laa ilaha illa allah mbokk yi lii kan moo ko def yàlla xool leen borom bi subhaanahu wa taala couleur bi mu def ci biir mango bi ak couleur bi mu def ci deru mango bi allahu akbar waa mbokk yi li ma gën a yéem ci mango bi bokk na ci xool leen miin mi nga xam ni moo ngi génn ci biir mango bi allahu akbar miin mi fan la nekkoon ak lu muy jariñ ci biir mango bi bu dee doomu aadama la deret ju xonk cur lay génne nga dagg mango bi miin mi dal di mu nekk nii nga xam ni sax dañ naan miin mi bu laalee sa yaram yi mën na laa futt wala yu demee noonu mbokk yi bokk na ci li ma gën a yéem ci mango bi mooy xoolal li ko composé ci biir xool leen caas yi nga xam ni bu ma demoon tey dagg beneen mango mooy mango tent bee tey bu ma ko daggoon xool leen mango bi bu baax du gis nañ mango bi nan leen dem ñu xooli mango tent bi ñu xool ko ñu xool ñaari mango yi ni ñu wuutee allahu akbar xool leen mango bi beneen baa ngi nii gis ngeen mango bi di leen xool bu ma ko ŋaañee ndax di ngeen gis couleur bi ngeen gisoon ci mango bee ngeen gis ko ci biir mango bi bismillah xoolal couleur bi allahu akbar allahu akbar te moonte mango bii ma mujjee dagg nii boo seetloo moo ëpp jëmm mango bee ma njëkk dagg wallahi képp kuy fontoo yàlla wala nga koy jox place ab keneen wala ngay jox keneen place ab yàlla loola fii ci kaw suuf si la yem moo tax dinaay faral di wax ni mbokk yi nan leen fexee xam yàlla fii ci kaw suuf bala ñoo dem biir suuf di xam yàlla ndax ku ko xamul fii ci kaw suuf sax xam ko biir suuf du la jariñ dara yàlla nañu yàlla dimbali yàlla sàmm ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.